mu wax ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayrul xalqi jaawastu anas gis nga fi yooyu mu ngi ñaan mel ne anas fii mu ne nag yàlla seetal ma ci gépp tër ca rasulullah jéggi naa anas jéggi na ko jaawastu anas noonu la rombe gaa yooyu yëpp ku la neex tuddal ku sa xel jàpp rek tëral ndax moo wax ca xasida ga ilayya qaada llaahu maa lam yakun nii wala yakun abadan li mu di loolu moom gaa yi ñu wax nañu waaye kenn egg foofu yàlla yëkkati na jox ma lu kenn mësta am te kenn du ko am waxat feneen ne nazaani min al wara baaqi al qadim allamahum si annani abdul qadim léegi kon léegi waaw nazaani min al wara baaqi suñu borom mi nga xam ne mooy al baaqi al qadim ki fi jëkk te amul fu mu doole di fi mujj te amul fu mu ne moom ak jële ci bindee bi nocc na ma ci ñoom xamal leen ne man mooy abdul qadim mooy abdullahi wa qadim rasul waaw gaa yi ñëpp ay jàmbaar lañ ñëpp ay jàmbaar lañ kenn ku ci nekk waaye sëriñ bi moom suñu borom moo ko seppi teg ko fee moo ko seppi teg ko fee ñu dégg ci waxtaan suñu sa mbay wa muy leeral gaa yi ñu toppoon yonent bi saxaaba yi doon leen wax ne di ngeen gis Uwaysul Qarani yi di leen wax cër bi am ci yàlla bu ngeen ko gisee ne leen ñaanal bañ gis ko wax ko ne ko ñaanal ñu yonent bi moo ne na nga ñaanal Omar ak Ali ñoo ko gis mu ne leen ko jógee ci yonent bi muy ñaanloo ci kenn mu ne ko gisu leen ci moom lu takk ndooram ñu ne ko ba ci Abubakar mu ne Abubakar sax takk ndooru Rasulullah yi te suñu tubaab bind ci mbindam ne araytani sirra Rasulillahi wa qala la ilaha illallah maa gëdd moom sirra Rasulillahi loolu moom dong ko attam ci gaay keneen kuñ ko wonoon leneen dana xew ci yow kon lii dañu jàpp kenn ci suñ tubaab ci biir gaay yàlla